waaye bi ma déggee kàddu yi mënatuma koo muñ ma jóg di topp kàddu yi ñuy jàng xasida ba agsi ci palaasu sëñ Moustapha fekk ci buntu palaasam lañ ko doon jànge loolu ci lañ xamante ba wóllëree ba rakkam sax indi na ko ci daara ji ma nekk di fa jàngalee alxuraan ba bind na fa kaamil muy Baye Modou donte ba mu fay ñëw fekkoon na mu doon am kaan waaye mottalee na fa lu bari rawatina ci wàllu xam-xam kon loolu moo ñu wóllërante moo waral jataay bi am kon ñoo ngi koy ziar bu baax di ziar mboolem waa daayira bi yëpp ni ko sëñ Modou waxee léegi rek waxtaan wi moom ci sëñ Tuubaa rek lay jëm ci la masa jëm waaye rawatina jamono ji ñu toll muy weer wi ñu nekk muy weeru safar ñuy waajal bis bu màgg bi nga xam ne bis gënu koo màgg ci nun bis gënu koo kawe itam muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wi ñu nekk te Sëñ Tuubaa daa ko wax xayu safar boo xam ne it ku ne ci nun mën naa natt ak bëggam Sëriñ Tuubaa fan la toll ku ne mën na koo natt bis bi day mel ne kenn ku ne ni Sëriñ Tuubaa toll fi yow noonu la bisub màggal gi di toll ci yow ndax sëriñ bi daa wax ne koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci santale sama borom ndax li ma am ci sama borom lépp ci bis bi laa ko amee yéen it li ngeen am ci man lépp ci bis bi ngeen ko amee kon bis la boo xam ne koo xam ne sa xol daa lëkkaloo xolub Sëriñ Tuubaa faaw nga yëg ci mbégte moo xam ne dana ëpp la doole ndax luy bégal Sëriñ Tuubaa xajul ci ab murit te bis bi bu agsee mbégtem sëriñ bi day dolliku moo tax may wax ne bokk na ci niñ koy waajale bis bi yeesal xol yi laabal xol yi setal ko yokk pëstéef yi yeesal sunub jaayanteeg Sëriñ Tuubaa itam ndax ci xol yooyu lañ fas yéenee dalal sëriñ bi maanaam weer wi bu jubsee nit ñépp dinañ yeesal seeni kër ngir gan ñi ñëw ci kër yi Sëriñ Tuubaa dana doon ganuk murit bu ne ci weer wii loolu laneen la waaye weer wi sëñ bi day gën a jege murit yi te jege gi muy jege murit bi ci ab xolam lay doon kon murit bu nekk weer wi bu jubsee walla bu duggee war naa setal ab xolam gën koo laabal ndax mu mën a doon dallukaayu Sëriñ Tuubaa ni ñuy waajale ci dal yi ginnaaw boo yéesalee xol bi ba noppi nga jëm ci sa jëmmi bopp ak sa alal dañoo jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ci jox ko sunu bakkan sunu jëmm jox ko sunuy alal ñu bari ci nun bi loolu lañ wax loolu lañ jaayante waaye at mi yëpp sunuy alal ci sunuy yitte lañ koy jëme sunuy jëmm it ci sunuy soxla lay jëm bis bii nag mooy bis bi ñu mën a dëggale ne Sëriñ Tuubaa moom moom sunu alal moom moom sunu jëmm bépp murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na sa alal yëgul ne Sëriñ Tuubaa ko moom la nga waxoon du dëgg bépp murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na sa jëmm yëgul ne Sëriñ Tuubaa ko moom la nga waxoon du dëgg bis bi ci lañ war a dëggale ne sëñ bi moom moom sunuy alal sëñ bi moom moom sunuy jëmm ci bis bi lañ ko mën a dëggale te ñaar yooyu yépp nag delloo ko Sëriñ Tuubaa du la yóbbe ak wàññiku waaye ak jariñu la lay dolli bu dee jox sa alal sëñ bi ak jëme ko ci moom sëñ bi ci jëm boppam noonu la defoon ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam dawul dese dara ci yonente bi ngir bëgg gu ko bëgg moom dana wax ne
jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. day wax ne jël naa sama alal jépp, sama daay yi, sama xalima yi, jël naa sama ruux, jël naa sama yaram, jël naa samay doom, jël naa samay waajur, lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. noonu la defoon. kon daa jël léppam di ko jox yonent bi. ñiñ daa tudd di tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy naari sërifi naari, ku ci masaa ñëw Sëñ Tuubaa du lijjanti noo satoo ci rasulullahi. moom boo nee sërif laa rek mu tàmbali laa jox alalam ngir jublu cee dàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. weesu woon na loolu, mooy boo masaana bokk ak yonent bi aw tur wala ngeen nuru ko rek ci dara, maanaam loolu daana tàqali sëñ bi ak sagoom, daana ko yóbbe xaal. am na ko ñu wax sëñ Moor Warxa kan Muhammad la tudd, waaye sëñ Moor lañ ko daa wax. bi muy doog a gisee ak sëñ bi, sëñ bi ne ko noo tudd, mu ne ko Muhammad. sëñ bi ne ko kuy sa waajur, mu ne ko Abdullahi. sëñ bi ne ko kuy sa waajuru jigéen, mu ne ko Aminata. sëñ bi ne ko foo dëkk, mu ne ko Medina gi ci Saalum. maanaam bi mu waxee loolu sëñ bi dana gën a nuroo, daal di dugg ci biir génne alal ju bari, lam ca mën a sëq lépp mu sëq ñëw sànni ko duggaat ci biir di dugg di sëq di ci alal ji di ko jox, di ko jóor. ba nee na mag ñi nekkoon foofu ñoo ne ko boo demul dey du bàyyi mukk. mu dem bi sëñ bi génnee daal ne anamu, ñu ne ko dem na. sëñ bi daal ne gën a nuroo daal ne dal ci suuf. nga xam ne ba nuroo gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbu ci xaal boobu. am na koo xam ne ak rasul la daan jaay, rasul weñu rasul yi daal, maanaam xam naa jaaykatu feeraay la woon, xëy na yooyu la daan yëngu. maanaam ay rasul la yoroon, weñ yooyu di ko jaay. su masaa ñëw ne rasul yi indi naa rasul yi, sëñ bi lépp lay jënd, ndax baatub rasul bi mu ci tudd. maanaam loolu kenn daanaka ñun àgguñ ci. benn bis mu ñëw ne indi naa weñ ya ma daa indi, sëñ bi ne ko ay weñ nag soxlawuñ ci dara, rasul mi ngi ci daa tudd rek a tax. gis nga ko weeru gàmm ñun fi mu ne màggal gi mi ngi nii di taw, dañuy seexlu ndox mi fi mu ne. weeru gàmm Sëñ Tuubaa weeru gàmm bu masaana dajeek am nawet day taataan ndox mi ci taw, da ko daan taataan, daw ko bàyyi muy dem, ndax daf ko daan barkeeloo. weeru gàmm ak weeru koor ndox mi ciy taw daf ko daa taataan moom sëriñ bi. ci la daan defere ataaya ak café yi ak daa yim daan binde ci la ko daa defee. barke ba mu ca daa dàkk, barke bu toll noonu mi ngi ci weeru safar fi mu ne nii mi ngi dajeek ab taw, waaye ñun ñu ci bari xalaatuñ barkeb Sëñ Tuubaa ak leeri Sëñ Tuubaa yuy jaxasoog ndox mi di wàcc. te sëñ bi loolu la daan dàkk ci weeru gàmm ak weeru koor. kon bëgg googu mu bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo war a jeexital ci xolu murit bi moom it ci digganteem ak sëriñ bi, ndax bëgg googu moo ci jariñe moom Sëñ Tuubaa. waajal màggal gi wàccaay woo xam ne seetlu naa ne jamono yii ñu toll ñu bari ci nun dañuy jàmbat. loolu bokk na ci pexe seytaane bokk na ci li mu gën a bëgg mooy màggal gii moom bañ a am. xam na ne dana am ci xew-xew, waaye day fexe ba mu dugg ci xoli murit yi, teel cee sànni lam cay sànni, mooy ñuy jàmbat ba bis bi jàll. seytaane lenn képp la bañ, mooy jaam ñi sant seen borom. bis bi ko suñ borom dàqee ci yërmandeem, dàq ko ci nguuram, bi muy dàgg sante ak suñ borom daf ko wax ne ko la aqudanna lahum siraataka al mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. danaa gàllankoor sa jaam ñi, danaa leen bàyyi ko ci kanam ak ci ginnaaw, ci ndeyjoor ak ci càmmoñ, danaa leen gàllankoor ci yoonu jubbi, danaa fexe ba duñ la sant. suñ boroom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama dëgg jaam ñi day doo man ci ñoom dara. moo tax suñ boroom day mel ne lii la waxanteeg seytaane lii la wax. jaam ñi mel ne dañoo wuyu seytaane ci wooteem boobu ba suñ borom di wax ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñi day ñoo may sant.
sant yàlla bokkut ak rek wax alhamdulillah waaye mooy gis li la yàlla defal ba fàtte lim la xañ. gis nga bari na ci ñun ñoo xam ne liñ bëgg ci xaalis te amaguñ ko moo tax gisatuñ li leen yàlla defal fi mu ne. liñ bëgg ci xaalis waxuma la liñ mënta ñàkk de li nga mënta ñàkk lépp am nga ko waaye li nga bëgg te amagoo ko moo la fàtteloo lim la defal ba noppi loolu ci liggéeyu seytaane la bokk. moo tax da ngay gis ku taxaw di jàmbat te jamono yi muy jàmbat ci kaw xéewalug yàlla la taxaw maanaam ci kaw xéewal la nekk xéewal ko wër fépp. ñu ëpp ci ñun bu ñuy jàmbat li ñuy dajale ci xaalis te dajaloogut looloo leen naqari loolu la ñuy jàmbat maanaam li ñu bëgg ci ak riis te àgguñ fa waaye du liñ mënta ñàkk. gis nga ko loolu liggéeyu seytaane la seytaane bariwaana ku bon wala ku tàbbi ci mbon te ragal ak ñàkk moo ko ci tàbbal. ndax lan seytaane dalay ragalloo ak ñàkk ba nga tiit yow day nëroo am dara sa moroom yépp day tekki nañ yow de li la des ci dund yaa ngi jëm mag de yaa ngi def nangam taxawalagoo dara yow day nëroo taxawal dara ba nga tiit ba ragal mu doog laa digal lu ba ne la wala defal nangam de boo ci duggee da nga daal di am alal. loolu mooy ash-shaytaanu ya'idukumul faqra boo demee ba ragal nag wa ya'murukum bil fahsha mu doog laa digal lu bon. waaye nit ki dafa war di fàttali ko xéewalug yàlla googu xéewalug yàlla gi mi ngi tàmbalee ci yàlla bi muy sàkk ay jaamam mënoon na laa bañ a sàkkaale waaye bëgg gum la bëgg moo tax mu boole la ci jaamam ñu koy jaam sàkk la def la ngay mbindeef mu am te mënoon ngaa bañ a am. bi nga amee ba noppi mënoon ngaa bokk ci yi nga xam ne duñ am ruux duñ bàyyi ko ci lu am ruux fi mu ne yaa ngi sol aw dàll di wéy yàlla mënoon na laa def yow ngay dàll woowu fi mu ne mënoon ngaa doon xeet yooyu mënoon ngaa doon suuf mënoon ngaa doon ay bant mënoon ngaa bokk ci yeneen yi mu boole la ci boroom ruux yi boole la ci ruux yi nga xam ne it bi mu leen bindee ba noppi bi mu ne alastu bi rabbikum yàlla moo la teel a xamal li nga war a tontu bi muy tànn ñi tontu balee mu boole la ci ruux yi nga xam ne dañoo tontu balee fi ne loolu xéewal gum la defalaat la bi mu demee ba nam ma def ruux yooyu ay mbindeef am na ci ruux yoo xam ne ay bàyyima la leen def am na ci yoo xam ne ay jinne la leen def waaye yow bi muy tànn ni muy bind mbindeef yi nga xam ne ci lay bind rasulullahi mi ko gënal ci la boole yow maanaam nga xam ne ni mu binde rasulullahi la binde da ngaa am ay tànk am bopp am ay loxo maanaam ni mu binde yonent bi sallallahu alayhi wasallam la binde waaye mënoon na la ko binde ba noppi def la ab yéefar waaye daf la ba muy tànn jullit ñi maanaam xeetu rasulullahi sax bi mu koy tànn daf la cee boole mënoon na laa boole ci ñi nga xam ne njëkk yonent bi di ñëw lañ fi jaaroon ba dem waaye mu boole la ci xeetu yonent bi mu la ci boole it boole la ci ñi nga xam ne ay jullit lañ dañoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi muy tànnaat ba agsi ci ñooñ tànn na la waaye ànd ak loolu lépp bi muy tànnaat ñi ànd ak Sëñ Tuubaa tànn la te xam nga Sëñ Tuubaa nee na rasulullahi bi mu tànnee ruux yim war a àndal ba jóor ko suñ borom ne ko tànnal yow tamit daa demaat ca jóor ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon mu tànnaat la ci biir loolu la daa wax xayru xayraat maanaam ñun ci ruux yooyu lañ bokk mu tànnaat la ci jëmm yooyu boo xoolee sa jëmm ji fi mu toll nii maanaam lu bari li la tee sant yàlla nga xam ne mooy alal am na ku ci am ay milliards te yow li nga am ba gisoo ko moom su doon jar ay milliards mu jënd ko waaye mënu koo jënd da ngay xëy mën a gis am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi gisul am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi déggul am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi waxul am na koo xam ne ba mu juddoo ba léegi doxul yow yàlla may la yooyu yépp waaye yëgoo ni ngay noyyee muy dem ak a dikk da ngay jàpp ne lii lu logique la lu mënta ñàkk la te am na ñoo xam ne ñi ngi ak ay milliards bala ñoo noyyi fi mu toll nii dañ koy fay dañuy jënd oxygène bi ñuy noyyee dañ koy jënd ndax dañuy dem hôpital ñu këppal leen appareil yooyu ndax toll nañ foo xam ne mënatu ñoo noyyi oxygène bi nga gis yàlla may la yow noyyi goo xam ne day dem di dikk ci lu dul benn coono ba mel ne lii lu war la nga am loo sol fi ne néew na ci noonu koo xam ne amul lu ëpp ñaari yére am nga lu ëpp ñaari yére am nga sol yére boo mën a sol ak booy génn lépp am ngay dàll boo xiifee lekk boo maree naan te li nga bëgg ci sa wërsëg yaa ngi koy am maanaam li mënta ñàkk laa bëgg a wax léegi nag yow rawante bi moo tax nga fàtte lii la yàlla defal lépp rawante bi mooy bëgg a raw te àdduna course la boo xam ne amut pay amut ndaare loolu làbbali saw fas boo xoolee sa kanam gis ko la raw boo xoolee ci sa ginnaaw gis koo raw
boo xoolee fi nga toll gis koo tollool noonu ngay wéyee ba keroog nga fiy jóge maanaam course la boo xam ne jërut coono moo tax seytaane loolu la bëgg moo tax suñu borom bëgg nag jaam bi gis lim ko defal ba fàtte lim ko xañ loolu mooy la in shakartum la azidannakum waaye nag wala in kafartumoo inna asabi la sadid maanaam bu ngeen santee rek ma dolli leen mooy bu ngeen gisee li ma leen defal ba fàtte li ma leen xañ ma dolli li ma leen doon defal wàññi li ma leen doon xañ loolu noonu la demee waaye su ngeen ko fakkee nag su ngeen ko fakkee maanaam inna azabi la sadid maanaam mbugalum yàlla lu tar la te fii ci àdduna lay tàmbalee jéng boobu seytaane jéngoon doomu aadama yi nga xam ne ñëpp dañoo fàttali leen yàlla defal loolu la Sëñ Tuubaa ñëw dindi moo tax aaya bi suñ borom jëfandikoo bi muy wax ak seytaane moom la Sëñ Tuubaa jëfandikoo waat bi muy bind xasiid ak ayyaza minillahu inda jeewali mooy inna ibadi laysa laka alayhim sultaan daal ci tënk ne ayyaza minillahu inda jeewali iblisu isnaadaytuhu bi yaawali yàlla naagu noonu iblis ca jeewal mooy ci bis boobu Sëñ Tuubaa sooboo ci tukkib géej gi ba tollu jeewal ci la daan iblis ci loolee mu waxoon ci la rey iblis moom Sëñ Tuubaa daana wax ne ca jeewal su ma neexoon fa laay dëppe ndax la ma bëggoon fa laa ko amee ndax nee na iblis fa lañ songoo te nee na booba bi mu nee carfal dugg ci man dafa yëkkati mu diis mu tegaat dal ne iblis kum songu te fekk ci sa xol dara lu toll ne bëgg àdduna su ne laa carfal yaay gën a woyof ci moom aw xob waaye su fekkente ne dangaa fees dell ak ragal yàlla soo ko songee mooy gën a woyof ci yow ab xob daal ne foofu la njëkk a dajeek iblis nee na fa la it amee la mu bëgg moo tax mu ne yàlla kon naagaloon iblis ca lam ko waxoon maanaam lam ko ne woon am naa jaam ñoo xam ne doo mën ci ñoom dara jaam mam bu màgg bii muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ubbi buntu boobu te mooy buntu ñu sant sunu borom moo tax nag seytaane du bàyyi moom mukk li fekk àddunaa ngi am moo tax gis nga màggal gi ñëw muy màggal goo xam ne suñ ci waa dane kaay leen sant le ma sama borom foofu it beneen sew-sew mi ngi fi maanaam li may faral di wax ne sëñ bi waxut kaay leen sant seen borom waxut loolu de kaay leen sant le ma suñu borom maanaam loolu moo gën a màgg fi mu ne kaay leen sant le ma suñu borom mooy ñun ñi ñëpp ku ci doon sant suñu borom amoo àq ja yàlla suñu borom ci jox ko ak cantam amoo ko mënoo ko it amoo sell ga ca war teewlu ga it amoo ko waaye sëñ bi li tax mu ne kaay leen sant le ma suñu borom mooy ci bisu màggal la murit bi wala mbindeef mi mën a am cant yàlla gu tàbbi ci cantuk Sëñ Tuubaa fi mu ne bu bis baa ñun ñëpp sunu cant yàlla ci cantuk Sëñ Tuubaa lañ koy yéegal nga xam ne ci bisu màggal ngay mën a tàbbi ci biir santuk Sëñ Tuubaa santle ko boromam nga xam ne boo ko santle boromam duñ la atte yow waaye Sëñ Tuubaa cantuk Sëñ Tuubaa la ñuy atte looloo tax waaye nag seytaane gis nga ne murit yu bari fi mu ne nii la ñuy jàmbat mooy ndox mu bari mi ñenn ñi ñu ngi koy jàmbat am na ci ñoo xam ne sax moo leen di tee ñëw ba Tuubaa nga xam ne coono boobu rek moo leen di tee ñëw am na ñoo xam ne li ñuy jàmbat mooy liñ ciy def ci seen xaalis maanaam sas yi daa bari nu ne lañ koy waxee fi mu ne nii nga xam ne day dem ba li ñuy jox sëñ bi sax dañ koy weer ci mbedd mi maanaam dañ koy jàmbat ba mel ne dafa diis ci ñoom li ñuy jox sëñ Tuubaa bu boobaa jërëtu ko daanaka sëñ bi soxlawul lu bari lu sell la soxla te lay tax mu mën a sell dëgg mooy li ngay def neex ci sa xol ba noppi nga àttan ko nga man ko sa xol nangu ko moo tax Sëñ Tuubaa dawul wax man ndax man nga nàngam ndax nangu nga nàngam la daa wax moo tax su ko sa xol nanguwul rek jërutul nga di ko def moo tax loo ci def da nga ko war a xeeb ba noppi sa xol daf ko war a nangu waaye sa xol daf cee war a sedd guyu waaye seytaane nag ci yàq googu moo tax te coono yooyu ñu ciy daj ba di ko yëg di ko jàmbat maanaam sëñ bi lim toggoo ba mu jeex te mu waroon a dal ci sunu kaw ñun loola maanaam làmmiñ mënu ko tudd te moom moo ko muñ ba mu jeex fi ne sëñ bi dane xaawaltu sukrallaahi fii turaabi baada jamili sabri fi iqtiraabi maanaam sant yàlla nag ca sama suuf jot na ginnaaw bi ma muñee muñ gu sell nga xam ne daa muñ ba muñ gi jeex mu doog ne nag kaay leen sant le ma suñu borom nga xam ne jamono yi metti di ñëw muy ak muñ la laaj dane yéen ñëpp toog leen bàyyi leen ma féetewoo ko man mooy li sëñ Musaa Ka ne dëngañ di wéy te tawatut balaaya nga xam ne moom moo ko yanu ba noppi dem ak moom ne yéen ñëpp toog leen xaar ma
bi coono yépp jeexee nag ba suñu borom tàmbali koo may mu bëgg may yi nag moom bu mu yem ci moom na ci ñépp jot moo tax nga gis mu naan ijal rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana ak li muy wax ne lii kun bikun sarmadan wajal masiriya za jawfal fara lil wara misal maharini nga xam ne tukkeem bi maanaam la cay coono moom ci moom la yem waaye xéewal yi dane na ko ñépp jariñoo loolu murit bu nekk war nay teewlu nag la ci Sëñ Tuubaa daj ba tax loola mën a am loolu mooy tax doo ci yëg yow coono mooy tax it nga mën a yaru ci loolu ndox mi ñuy wax nii ndox mi nga xam ne moo ciy xew maanaam gis naa fu sëriñ bi wax ne bi mu nekkee ci tukkib géej gi nekk na ci bërëb boo xam ne ndox mu bari am wal mu bari xam nga ñun kër yi mooy wale kër yi nga am foo fu ñu la yóbbu maanaam waa Touba Ca Kanam def ci liggéey bu mat ak ñi ci def jël yóbbu la feneen jox la ab dund ak yooyu Sëñ Tuubaa gisutoon ku koy jàppale moom nee na nekk na ci bërëb boo xam ne ndox mu bari am wal mu bari moo ñëw yóbbaale ko yóbbu jëmmam ju tedd ji ak gaalam yi téeréem yooyu nee na daf koy yóbbu di ko yóbbu ba nee na li ko aar keroog ci ginnaaw kàttanuk suñu borom nee na ndox mi daf koy yóbbu ba àgg ci garab mu dóor ko ci nga xam ndox mi ni mu doon daw dafa bari waaye neen ci garab la ko dóor garab goo xam ne dafa am daakaane ji moo téye ci mbub mi nee na moo tax jàllut nga xam ne nee na ci la garab gi la daru ba ndox mi dal bi ndox mi dalee mu doog a jóg wëraat ba dajalewaat gaalam yëpp nga xam ne téere bi mu yoroon muy téere bi alxuraan ba fi may waxee yow mi ngi fi téere bi boo gisee da ngay gis tis si ndox mi ni mu ci nekk waaye téere bi la taf ci jëmmam ngir bañ mu lor ko loolu li muy tegtale rek mooy maanaam ñun lu ñuy kii ngir sëñ bi Sëñ Tuubaa dund na lu ko raw fi mu ne nii da ngay gis am ñoo xam ne li ñuy wax mooy tàngoor wi dëkk bi dafa tàng dafa nàngam maanaam wala dafa bari yoo sëñ bi waxuma la ay yoo waaye fa mu doon liggéeyee godd ya ko doon màtt sëñ Habib Mbàkke imaam nee na ñëw na ba njaareem lañ daan sokk ci yaram wi setut nga xam ne bu ñu ko masaan màtt day mel ne lu mel ne ay puso la ñuy jam ci yaram wi te sëñ bi du ko dindi du wokkatu du wokkatu moom te daf ko yëg day metti ci moom waaye du ko dindi sëñ Habib nee na ñëw na ba njaareem boo koy defal muy jàpp da ngay gis ci léeg-léeg ci yaramam jam-jam yooyu nga xam ne mi ngi ci nga xam ne léeg-léeg boo koy defal muy jàpp nga koy sokki nga koy dindi yow ngir am ci moom yërmande waaye moom du ko dindi loolu moo gën a metti ay yoo xanaa maanaam te ci ñun la jëmoon bu dee tàngoor wi nga xam ne ñun ñëpp dañ koy jàmbat dëkk bi dafa tàng dëkk bi dafa nàngam lu gën a metti sëñ bi mooy saboté Touba loolu lu ñu war a maytandiku la moom te bari na ci ñun léegi Touba kay moom xanaa am na ñoo xam sax dañ naan Touba ay xabru la maanaam ay bàmmeel la daal noonu lañ koy tuddee maanaam sëñ bi mës sa nangu koy wax dara ci Touba luy nuru sikk gis nga kooku fañ demoon jamonoy xiit la jullik xiit mu jóge Touba dem fa njaareem sëñ bi gan ñi luñ masaa bari ñi jóge Touba lay njëkk a recevoir biñ ñëwee sëñ bi di leen yàkkawli ko ak di waxtaan ak ñoom naa leen ana sama dëkk ba da daan laaj dëkk bi bay laajaale garab yi ana garab yi ndax màgg nañ bi mu leen laaj ne ana dëkk ba ñu ne am ku ne ko ma nga fa rek sëñ bi ne ko ma nga fa rek ci lan mu ne ko xanaa di tàng ak a ñàkk am ndox sëñ bi ne ko da ngeen dem ba fu waay mare da ngay sëgg naan daal ne ko dana dem ba mel ne ñetti ndar yuñ dëppale booba ndar mooy capital bi kooku ne ko xanaa loolu lay moom ku gàttu fan du ko fekk sëñ bi ne ko ku gàttu fan du fekke dara waaye kooka ca bis booba la faatu moom loolu li muy tegtale mooy sëñ mës sa bëgg rek kuy saboté dëkk bi tàngoor woowu nga xam ne moo la fi dal nga di ko yëg sëñ Tuubaa dund na tàngoor yu ko gën a metti sëñ bi am na jamono yoo xam ne tubaab yi bërëb biñ koy tëj duñ ko tëj yam ci waaye dañuy takk jëmmam ji dañ koy takk ba mu àgg dañoo yettoon bërëb boo xam ne buñ ko takkee ba mu àgg ci lañ koy dugal moo gënoon a xat néegum Ndakaaru bi te daf ko daan muñ maanaam sëñ bi du jàmbat de ndax lan te moo ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leen la ko wax mooy nattu bi bëgg a ñëw dinaa la ko wax waaye du ma dox sa digganteeg moom ñun xool sëñ Tuubaa dafa dox suñ digganteeg nattu yi ñun moom sëriñam doxul digganteeg ma nattu yi dana ko danaa la ko wax waaye du ma dox sa digganteeg moom moom mu dox suñ digganteeg nattu yi waaye teewul ñuy jàmbat ñun ñuy wéy di jàmbat tàngoor woowu nga xam ne dund na ko sëñ Habibu daana nett ne sëñ bi daana wax ne am na ci jamono yoo xam ne tubaab yi àgg nañ ci ku ñëw rek da ngay wax ne kii nañ ma bàyyeeg moom da nga xam ne
ku ne mën naa fee jëlee ba kanam maanaam mën nañ laa dikk alal ju bari nga xam ne ku ne da ngay ñëw rek wax ne nañ buñ ma defee nangam ma jële ko fi looloo waraloon am ku ne ku ko yóbboon wiir looloo waraloon nee na am na koo xam ne bi mu ñëwee dane sëñ bi danaa wax ne kooku de dafa xër ndax bi mu ñëwee kaw diir gam laaj dong leer ga ñett ñu am lef ñoo koy jàppoo maanaam kaw diir mooy cin dong leer mooy kubéeri cin yi sëñ bi nee na am na koo xam ne bi mu ñëwee cin lu mag la laajte mooy cin yi nekk ci boulangerie yi xeet yooyu nee na bi mu ko laajtee nee na kubéeru cin gi ñetti ponk la koy jàppoo nee na bi mu ko laajtee ñu jox ko nee na waxtu suba la mu def ci ndox ba noppi ñu teg ko ci taal di ko xam woo ma ne ma naa tàbbi ci biir sëñ Habibu nee na sëñ Tuubaa ne booba luñ ma digal lu dul ak mooy yàlla danaa ko def ndax daa bokk ci jaayante gi sëñ bi nee na ma ñëw dugg ci biir ñu jàppoo kubéer ga teg ci jël lu diis def ca teg ca ngir defe ne danaa jéem a génn nee na waxtu suba la ñu tàmbali di xam ak di xam bu taal ba di ko xam ba waxtu tisbaar di bëgg a jot maanaam loolu ko doon togg ab añ ab mu ñor nee na bi waxtu tisbaar di bëgg a jot seetal sëñ Tuubaa maanaam fi mu nekk ni mu méttee waaye li nekk ci xelam mooy ndigalul boromam mu ne suñ borom waxtu wi mi ngi bëgg a jot mu ne ko bu jotee dinaa def ci seeni xel luy tax ñu génne la waaye sëñ Abibu nee na sëñ Tuubaa nee na bi waxtu woo jotee dañoo xoolante daal ne war naa ñor waaye sëñ Tuubaa nee na bu ko daa nett da daa wax ne kul bët ja ak bëreet ja ñoo ànd te loolu ñuy wax buur sax defuma ko ma jóguma jóginu ko yàkkamtee génn fi ma nekk nee na dafa jóg ndànk rek dem jëm ci ay soxlaam jëm ca jaamu ci boromam kooku kum doon sa sëriñ naka ngay jàmbate tàngoor woo xam ne yow da nga koy yëg rek ci dëkk bi te tàngoor woo ngay yëg yow loolu rek day mel ne moom nga am ci liggéey bi tàngoor woowu sëñ Tuubaa dund na ko ci ab fuur boo xam ne sëñ bi dañ ko fa doon lakk fuur boobu sëñ Tuubaa daana wax ne li ko xamal ne bërëb bi tàng na mooy gaaw woowu li muy bind gis nga ñun bu tàngee ñu bàyyi ndigalu sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa dafa nekk ci biir boulangerie bi ñu koy lakk teewul muy bind ay xasida di tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko xamal ne bërëb bi tàng na mooy li muy bind gaaw gi gaaw woowu te sëñ bi dafa gaawoon mbind nga xam ne bu daa bind looloo tax mu daa weer gaawaayu mbind mi mooy tax buy bàyyi buy nopp ci xët wi baat bu njëkk ba woowagut waaye bërëb boobu nee na baat bi mu toll bala moo àgg ci xarafa ca des araf yu weesu wow bërëb boobu mooy bi mu doon nettali sëñ Maxtaar Silla bëkk néeg boobu sëñ bi dafa teg café gi di ko tàngal sëñ Maxtaar Silla bokk na ci ñi gënoon a jege sëñ Tuubaa li may wax sëñ Habibu Mbàkke imaam moo ko nettali sëñ Maxtaar Silla ko nettali nee na dafa teg café gi di ko tàngal ba café gi di bax te sëñ bi teggiwu ko sëñ Maxtaar Silla nee na ma defee ne daf koo faay xam nga sëñ bi tàngal lu café daw ko def moo ko daa defal boppam ak attaaye ñun ñoo tàyyeel nii lu ne ñu koy def lu waaye sëñ bi moom def lu néew na mu ko daa def nee na bi café gi tàngee sëñ bi teggiwu ko sëñ Maxtaar Silla nee na ma jàpp ne sëñ bi daf koo fàtte ma di koy yëkkati yàkkamti gi ma yàkkamti ndax bax gi jàppe mu ko dara sama loxo laa ko jàppe bi ma ne ko nikk nee na mu lakk ma nee na sëñ bi ne ma us ñaw digal le ko maanaam jàppe ko dara sëñ Maxtaar Silla nee na ma jël dara aw sagar jàppe ko yëkkati ko teg ko ci suuf nee na bi ma ko dee tegg ci suuf sëñ bi ne ma Maxtaar Silla ma ne ko Mbàkke mu ne ma sawara moom ku dul seen waa ji ñemewu ko daal ne ko bi ma nekkee ci tukkib géej gi tubaab yi bi si lakk yi dañ ko daa ayloo maanaam prisonniers yi ñu jàppoon dafa am jamono yoo xam ne dañ leen daan lakk ne ko ku aayee ci ñoom dañ lay lakk ba nga ñor ñu sànni ji la daal ne ko diw sàngam de keroog ba mu aayee fa la ma fekk waaye ba mu ñëwee dane ma damaa bëgg nga dox sama digganteeg sa waraw àllaaxira ma ne ko dox naa sa digganteeg sa waraw àllaaxira doo ca lakk sëñ bi daa ne ko Maxtaar Silla moom day dafa wóoluwut waaye bu ne ma woon sa waraw woo sax du ca lakk moo tax dañ koo lakk ba mu ñor ñu sànni ji ko daa ne ko waaye cëy seen waa ji moom ba mu aayee ne ko keroog ba ma aayee sa waraw bu ñu ko daa lakk benn yoon dañ koo lakk fukki yoon ngir ne man lii faagaagal nit ñi du ma faagaagal daa ne ko keroog dañ koo tàngal ba mel ne ak soy ñu ne ko ubbet ne ma ca yulub bàyyi ma ca ba defe ne bu doon luy ñor war na maa sooy ñu ne ubbet fekk ma may julli ne ko keroog ba ma defaat tegg sama tànk ab sedd toppe na ma fa boo xam ne ba fii ma toog di wax ak yow sedd boobu maa ngi ko yëg moo tax sawara ku dul seen waa ji ñemewu kooku yim dund ngir nun te loolu fi ne ñun ñoo tax ndax ci tukki bi la ko dale te tukki bi ba mu cay dem fekk na moom sëñ Tuubaa waxuma la am ngërëmal yàlla waaye mën a tarbiya ay nit bañ am ngërëmal yàlla fi mu ne Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne maanaam
dafa sar ci boroomam bi sëñ bi dem ci géej gi fekk na moo am ngërëmul yàlla, fekk na sëñ bi tarbiya ko ba mu am ngërëmul yàlla. sëñ naa Abdourahman Lo bi sëñ bi dem ci géej gi fekk na mu am ngërëmul yàlla. sëñ Masamba Diop Sam naka noonu muy wéy, ñoom ñëpp fekk na ñu am ngërëmul yàlla booba. kon sëñ bi lan la doon wuti booba lu mu wax te sëñ Musaa Ka woy ko sababu xaybati ya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawm. nga xam ne ramu ay nitam moo tax moo ko yóbbu ci loolu. dane damaa meloon ne ku nuyu ku am xetu gët, maanaam parfum, xet gi des sama loxo ma ñëw ci mbooloo mi ku ma nuyu ne ma may ma gët, may ma parfum. te nee na fekk waxuma la gis gët, maanaam waxuma la am gët waaye gisuma ko sax, waaye nee na ma xam ne lii ngor mooy ma wuti ko, maanaam mooy yaakaar suñ yaakaar tas ci moom moo tax mu wuti ko. moo tax kon coono yi Sëñ Tuubaa daj yëpp mu daj ko. coono yooyu yow mënoo koo dégg àttan ko. kon ñun lan lañu Sëñ Tuubaa jaral? da ngay dégg ci ñun ñoo xam ne dañ naan Sëñ Tuubaa jaral na ma ñàkk sama bakkan te jaraluñu tumuranke fi mu ne nii. maanaam coono yi ñuy def Tuubaa nii rek tumuranke ngir dëkk ak Sëñ Tuubaa bari na ñoo xam ne jaralu leen ko. suñ ko defee ñaari fan ñett daal di taxaw jàmbat ko ci kanam sëñ bi ne sëñ bi dañoo war a defal nangam, dañoo war a defal nangam, dañoo war a defal nangam, mel ni Sëñ Tuubaa dañoo waralul àdduna. Cheikh Ibra Fall ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa dana ko àdduna bokk ci, mu ne ko soxlaalu ma la daray àdduna. moo tax bi mu demee ba ci mujj gi dellusiwaat na ci sëñ bi ne ko mbaa amati nañ fi dara, dese nañ fi dara. sëñ bi ne ko la ma waxoon ak yow ca Mbàkke Kajoor ca laa nekk ba tey, li ngeen gis lépp li fees bay tuuru ci ndab li rek la. kon amaat ngor te bañ a may seytaane bunt lu ci am solo la. bàyyi xel loolu Sëñ Tuubaa dund dana ñu ci dimbale, dana tax ñu mën a jox sëñ bi cër, dana tax ñu mën a sant, dana tax ñu xam liggéey bii ñuy sant yàlla lan moo ko sóob, lan moo ko waral. taw bii nii sëñ bi muy dem ci géej gi maanaam daa tàmbali di taw ci kawam. gis nga ba muy jógee Kokki jëm Lugaloo, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na fas wi Sëñ Tuubaa waroon xawnullaahi la tudd. xawnullaahi boobu sëñ bi yàkkamtee dem ci liggéeyal Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam tax na da koy dàq. nee na bu koy dàq itam sëñ bi ku mënoon nga war la. nee na boo ko jegee da ngay dégg muy wax wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajmi. bayit wi la doon dàqe fas wi. day raw tubaab yi ko doon jël si gaa yi ñi ko doon jël si sëñ bi moo leen di jiitu. nga xam ne sëñ bi nee na léeg-léeg kenn ci ñoom day dawal aw fasam bu baax ba jege ma ne may defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëm nu. sëñ bi nee na may yéen seen kilifa yónni leen ngeen di yeexantalu ba ma leen di raw. jamono yi nekkee ci yoon wi da doon taw ci seen kaw bi soow, da doon taw ci seen kaw, waaye sëñ bi gisoo fu mu ko bind di ko jàmbat, fu mu ko bind ak sant la. biñ ñëwee ba Louga war a dem Ndar saxaar gi ñu leen dugal sëñ bi ñi mu àndaloon dañ leen a dugal ci beneen wogo, sëñ bi ñu dugal ko ci beneen ba noppi teqale leen daal di dindi kii bi nga xam ne ñooña dañ faa des. fi ñu dugal Sëñ Tuubaa mooy fi ñu dugal fas yi, fi ñu dugal fas yi lañ ko dugal. te biñ ko fa dugalee sëñ bi dañ nañ ko fa defal suuf ngir mu mën a nekk ci liggéeyam. waaye xoolal bi mu duggee ci biir la tàmbali di tudd yàlla ak di ko sàbbal di ci may gi mu ko may gaal gu mu mën a war dem liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci koo xam ne fi ñu dugal bàyyi ma yi lañ la dugal. ñu bari ci nun ku ci bëggoon a jógee Ndakaaru ñëw màggal si dugg ci oto bu metti rek soo ñëwee njàmbat ngay dëkk ci màggal gi. maanaam sëñ bi moom ak cant la ko defoon, moom dugal gi ñu ko dugal ci bërëb boobu moom mi ngi sant yàlla ci bërëb bi ñu ko dugal di ko mu jëm ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu demee ba ndar googu Sëñ Tuubaa daj na fa lu bari, dund na fa it lu bari. Ndar dafay faral di wax ne jàpp naa ne la fa sëñ bi dund moo gën a metti lim dund Ndakaaru. Ndakaaru da koo wax te wax ko Ndar ndax Ndar bi fi jógee moom sëriñ bi nga xam ne ci weeru safar fukki fan ak juróom-ñett yi bi mu demee ba àgg Ndar génnaatul ba ñaari fan yu mujj yi ci weeru gàmm nga xam ne kon ca lay doog a génn. li des ci weeru safar yépp ak weeru gàmm yépp Ndar la ko nekk ba mu des ñaari fan yu mujj muy alxamis ak ajjuma la doog a génn. diir bi mu nekk Ndar ci koo xam ne yow dañ laa jàpp indi la te waxuñu la loo def, maanaam sëñ bi ba léegi fi mu ne mooy koo xam ne togguñ lan la def moom kenn xamagu ko. bañ ko jàppee indi ko Ndar
bokk na ci lañ ko njëkk a def mooy nga xam ne kon ñoom li ñu bëggoon rek mooy ñàkkal maanaam sëñ bi jële ko fi mooy mu ñàkk bakkanam loolu moo doon seen jubluwaay. sëñ Modou Khari Bousso sëñ Tuubaa ko nettali kaset la déglu naa ko wala am naa lu ma ci déglu bind nañ ko itam mi ngi fi sëñ Modou Khari Bousso sëñ Tuubaa ko nettali ne ko foofa lañ ko njëkk a boole ak gaynde nettali na ko it sëñ Amsatu Jaxate ne ko gaynde googu sëñ bi dalaa wax ne tubaab yi bu fekkee mas nañoo am lu leen neex ci man bis boobu lañ ko mas a am ndax nee na biñ fiñ def gaynde gi dañoo teg taabal nii jàkkaarloog moom ndax lan sëñ bi nee na dañuy bind lépp maanaam dañoo bëggoon buñ gisee ci moom dara luy nuru ak ragal loolu sax dañ koy bindaale suñ gisee mu dellu ginnaaw mu daw wala dara dañ koy bind sëñ bi nee na ñi ngi jàkkaarloog bërëb bi ñu woo man ma jëm si ci nee na bi ma ñëwee ba jub fi gaynde gi nekk ma taxaw nee na bi ma taxawee ci tiimoon taabal ji dafa ree ba fëgg lim tiim daal di bëgg daal ne mësuñoo gis lu mu ragal waaye tey moom gis nañ ko nee na daal ne ma bee moo nga dem ndax léegi tey nga mos dee léegi tey ñu jàkkaarloo ni ngay faatoo yow sëñ bi nee na fekk booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma xamal ne yaa ngi ma doon sàkkoo gis ca daarul quddus mu jafe xam nga daarul quddus sëñ bi mu fiy gis rasulullahi nee na dafa am lu dox ci digganteem ak moom sitran xafifan mooy loo xam ne nii mi ngi koy gis waaye am na rideau bu dox digganteem ak moom daal mu àggul ci boobu nee na foofu nag la ko rasulullahi ne maag yow ñooy ànd dugg foofu Sëñ Tuubaa nee na samay teggin mayuma ma koy jiitu ma taxaw di ko nekk googu lañ jàppee ak ragal nee na bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam accès daf maa lëng sëñ bi nee na ma ànd ak moom dugg ci biir nee na biñ duggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi teg ci ay mbaggam lu mel ne ak làmbaay maanaam xeetu kaala gu gàtt nee na la teg ci mbaggam nee na dafa maa jege ba suñ ñaari wóom yi di laalante sëñ bi daana wax ne foofa day jóor naa fa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne ci ay xasiida du ngeen ko teg bët du ngeen ko dégg ci nopp lu dul ne da ngeen a dem yowmal xiyaamatil akbar daana wax ne rasulullahi moom la gaynde gi gis moo tax mu nooy moo tax mu nooy bokk na ci lañ ko fa njëkk a def bañ ko génnee foofu tëj ko sëñ bi daana wax ne li ma daj ndar maa la azkuruhu abadan maanaam duma ko tudd mukk ci sama làmmiñ ndax du ay teggin ci sama diggante ak sama borom loolu daa wax foofu lañ ko njëkk a àttee moom foofu ca ndar xoolal ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee sëñ Tuubaa bi ñu ko taxawalee di ko àtte koo xam ne yow ñi lay àtte ñoo la tuumaal maanaam ñi la wër di la àtte mooy gaa ñi la tuumaal te sëñ bi ci teggin yi du siggi di xool nit fi mu toll nii sëñ Tuubaa ku bari woon teggin la te bari kersa dawul siggi di xool nit jàkk te ñoom seen teggin ñoom liñ jàpp mooy nit ki booy waxee yow da nga ko war a xool fi mu taxaw ñu di ko àtte sëñ bi amut avocat amut mbokk mu ko jege woon amutoon ab xarit bu ko jege woon amutoon ab taalibe bu ko jege moom képp moo fa taxaw bi mu ñëwee liñ ko njëkk a def mooy bëgg koo ñàkkal worma Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bind na ko ci téere bi gis naa ko ci nee na li njëkk a def sëñ bi mooy ne ko dindil mbaxana mi su fekk sëñ bi daa sol mbaxana ba noppi jël kaala gi teg ko ci kaw ñu ne ko dindi ko sëñ bi daal di def nii yëkkati mbaxana mi tuuti bàyyiwaat ko nee na ñu yebal kenn ne ko dindi ko waaye nee na kooku bi mu ñëwee ba jàpp bopp sëriñ bi mu ko laalee rek nee na tabax bi ñu nekk dafa yëngatu ba jéng nee na mu bàyyi ko tabax bi doo ko dal taax mi doo ko dal ñu doo ko bàyyi noonu biñ ko àttee daal di juboo ci génne ko biñ koy àttee it sëñ bi tuuma ju ne sëñ Mat Lamin nee na liñ ko doon tuumaal nee na ku amum xel ci jëmmam maanaam du def lu mel noonu waxuma laa ku mel ne sëñ bi maanaam xel nangu ko daal waaye neen sëñ bi du tontu bu ñu waxee ba àggal dalaan leen teewal leen ki ne maa ko def wala ki ne maa ko wax su teewee léegi ngeen xam fu dëgg féete ak fu aw nar féete ñu àtte ko nam leen soob génne ko génne gi it liñ ci jublu woon rek mooy jël bakkanam xoole koo xam ne yow àtte nañ la di la génne te waxuñu la fan lañ lay yóbbu mooy sëñ bi mayoon nañ ko nag mu ànd ak nit waaye sëñ Tuubaa moo ko nanguwut mu nanguwutoon loolu biñ koy yóbbu jële ko ndar war koo yóbbu ndakaaru nga xam ne bi muy jógee ndar ngoonu ajjuma la bi mu agsee ndakaaru ñu dalal ko ci benn bërëb boo xam ne bërëb bu yaatu la bu neex a jaamoo yàlla la
te fekk sëñ bi gis nga coono yëpp mi ngi ànd ak koor mi ngi woor boole ci te koor boobu du koor farata maanaam koor naafile la moo tax murit wërtas fooy woyofal jaamu yàlla sëñ bi nekk ci koor gi ba timis di bëgg a jot muy xaar waxtu wu ne daf koy jàppal moom sëñ Tuubaa maanaam daw ñaari njàpp daw ci julli benn njàpp daw ci julli ñaari waxtu nee na bi muy xalaat fu mu war a waaje ak dog kooram am ku ñëw ne ko wuyul nee na bi mu koy woo ñàkk waruma la ko woowe daf koo sàllawlu sëñ bi nee na ma jóg topp ci moom waaye lépp nee na mi ngi yaakaar ne dañ koy waajalal bërëb sëñ Tuubaa daana wax ne bi ma ñëwee bañ wan ma néeg biñ ma bëgg a dugal dama tudd yàlla xam ne musiba bu rëy mi ngi bëgg a am ndax dama ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un néeg boobu sëñ Tuubaa li lay xamal ne xat na mooy jëmmi sëñ bi li muy tuuti tuuti bi muy dugg ci néeg bi dafa wetu maanaam jëmmam xajul ci bunt bi tubaab bi jëmmam bind nañ loolu ne sëñ bi muy dugg ci néeg bi duggewu ci maanaam nii dafa waaye dafa wetu sëñ Modou Khari moom sëñ Tuubaa nett na ko sëñ Hamsatu Jaxate kenn ku ne wax na la ci ay wax nee na néeg boobu ba ma cay dugg li tax ma duggee ca doole mooy kaala gi ma yoroon ak kaamil bi dañ ko bëggoon a nangu te ñaari yooyu fa suma yéenee tàqali ko moom xëcc guñ koy xëcc may xëcc ñu koy diiroonteeg man ci lañ ma bëmaxe googu moo tax dama caa dugge ak doole tànk bi ma njëkk a teg nekkate ci kaw ak ràbb laa ko teg dafa sar ba ma koy séen daan ne waaye ndaxam moos góor jom baax na ci moom loolu wax sëñ Modou Khari sëñ Hamsatu Jaxate sëñ bi dana ko waaye Hamsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko saalituma de tànk ba ca des daa fekk si moromam ci kaw ak ràbb laa ko teg moom it waaye daa sar ba ma koy séen bi mu duggee ci biir barab boobu moom sëñ bi maanaam wet gum wëlbati ko ci lu koy jam la ci lu koy lor la waaye xoolal néeg boobu li muy metti moom sëñ Tuubaa waxtu julli fa la ko njëkk a fekk waxtu julli timis gum mënta julli fa la ko njëkk a fekk moo tax ma naan looloo tax sëñ bi tudd Ndakaaru waaye nekkul ne metti de moo tax te fi ne boo demee ci jasaaw sakoro ak fii jawaabi Abdul Latif bunt bi ko xéewali bi muy wax xéewali yàlla yi ci la ko indaale néeg boobu waxtu julli timis fa la fekk sëñ Tuubaa waxtu julli gee fa la ko fekk waaye mënta sëgg mënta siggi sëñ bi mënta sëgg mënta siggi julli junj la doon julli mooy julli goo xam ne ci xelam moo tax ma ne sëñ bi li ko naqari ba mu koy wax mooy waxtu julli wu jot te mënta jël jëxal bi teg ko ci suuf loolu moo ko métti moo tax mu naan ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabbaxani l maahi loolu mooy li diis ci moom néeg ba la muy metti sëñ bi bàqara surtout bàqara la fa jaamoo suñu borom ak Ali Imran ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan waaye nee na foofa it soxna jaaratullaahi muy wayjuram fekk na ko fa waaye seetal bi mu ko fekkee xoolal wayjur ni mu mel ci doomam nga xam ne ku ci sa doom dagg rek dagg yow sa àddina tukki nga fekk sa doom ci situation yu mel noonu ba noppi di ko soññee ko ñaax di ko wan ne ko lii lu tuuti la ci li la nar a dal ndax yaa waxoon ne da nga bëgg ram mu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko fa itam néeg boobu sëñ Tuubaa bi mu génnee ci néeg bi maanaam tànki sëñ bi tubaab yi li ñuy bañ sëñ bi dem nañ ba xam ne lii ëpp na ndax tànk yi dafa mujj di sotti deret ba deret ji dafa ëpp ba dañoo mujj bandaas tànki sëñ Tuubaa yi sëñ bi muy dugg ci biir bato bi tànk yuñ bandaas la duggaale ci biir nga xam ne waaye tubaab yi nee nañ ku am jom la sëñ bi maanaam ndax tànk yi li muy dagg-dagg ak li muy metti ak li ñu koy takk-takk nee nañ sooxul sëñ bi sooxul da doon dox correct maanaam ni mu war a doxee la doon doxe maanaam du wane dara luy tegtale ak ñàkk personnalité wala ak ragal sëñ mus ko wane mas nga koy nekk li sëñ Mbay Saar yuuxu ne ko Mbàkke xanaa deewoo ko yëg sëñ ne ko Babacar Sarr mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu ngeen koy yëg benn yoon man nañu koo ful ni ma koy yëgee dama ko yëg fukki yoon daana ko waaye man la ma bëgg a rëy ba mu génnee foofa daal di dugg ci bato bi gis nga bato bi sëñ bi jëwaliwut ca bato bi de tubaab yi dañ koo jubloo suufeel moo tax gaalub looce lañ ko dugal moo ko jàllale ca bato ba gaalub looce lañ ko dugal moo ko bagaasam foofu sëñ tubaab bind na ne keroog sama tumuranke keroog gi kiimaane na ndax keroog laa tàqalikoo ku ma xamoon ak lu ma amoon ak samay njaboot ak ñépp keroog laa tàqalikoo ñoom gaal googu bañ ko ci dugalee doo koo dugal ci bato bi doon yóbbu sëñ tubaab du bato bu doon importer ay nit bato bu doon yóbbu ay bagages la dam
maanaam ay xeeti conteneur ak ay bagage la daal sëf di ko yóbbu. bi ñuy dugal bagage yi sëñ Tuubaa yi ba àgg ci gaal gi nga xam ne sëñ bi lu ëpp ci bagage yi xasida yi ci la daa nekk li mu daan bindeeg yu mel noonu sëñ bi gaal boobu dawul nangu mu tegu ci suuf dañ ko daa yanu rek. sëñ ma Samba Faati Buso keroog moo ko yanu nee na bi ñu dugalee gaal yëpp sëñ bi moo génnal boppam ba ci bunt bi mu ne ana ma Samba Faati Buso ñu daal di koy xàllal mu agsi sëñ ne ko yan ma gaal gi daal di yëkkati ay loxoom mu teg ci gaal gi sëñ bi yanul ko boppam bi mu leen wanee ginnaaw na ñëpp jooy xam ne tumuranke tàmbali na ndax dañ ko daa yanul te tey moo ko yanul boppam foofu la Cheikh Ibra Fall daal di daanoo moom itam tàggatoo bu metti boobu moo tax sëñ Tuubaa di wax ne wa jaahu fi fulkihil mashooni muridahu ay yafatam mamhooni wa wadaahul murida summa rajaa ilal jasirati bi xalbin wajaa mooy tàggatoo bu metti boobu biir bato boobu sëñ bi lu nekk dal na ko fa waaye daf ko mun ngir jëmmi boromam. bato boobu nee naa la ay bagage la doon yóbbu moo tax aw nag nekkoon ca nag woowu ca nekkoon ci yu mu doon yóbbaale la bokkoon nag woowu bi muy jëm ci sëñ Tuubaa mbetteel la jëmee ci moom ndax sëñ bi nee na bi may doog a dugg ci bato bi néeg bu baax lañ ma dugal nee na dañ maa dugal ci bërëb bu baax ma nekk fa di wax yu neex di bind mu yéeme sëñ bi nee na nes tuuti ki yilif bato bi jot bataaxal bu koy xamal ne ko nañ ma génne foofu sëñ bi nee na ñu génne ma fi ma nekkoon yóbbu ma faneen foo xam ne dama faa wéet tumuraanke fa ba mel ne ab néew noonu la ko waxee moom sëñ bi ci gisaw sa Quran nee na bërëb booba fa la nekk léeg-léeg kenn ñëw daal di koy yëjju gaa yi dañ ko fay romb di ko reetaan ak di ko wax lu leen neex nee na ci biir bato bi nag ci lañ ko wooye ne ko kaay sëñ bi nee na bi ma génnee bi muy génn moo tax ñiy jàng xasida yi war nañ koo fonk gis nga xalima ak sëñ Tuubaa sëñ bi daw ko nangoo teg ci suuf xalima gi muy bindee xasida yi daw ko nangoo teg ci suuf sëñ bi muy génn xalima gi da koo ŋànk ci gémmiñam ñaari loxoom yépp da cee yor lii alxuraan la ci yor lii kurusam la ci yor ak yeneen bagage yi mu yor bi mu génnee nee na nag wi dafa ñëw ak moom ci mbetteel daa jékki-jékki rek siggi seen nag wi di riir jëm si ci kawam sëñ bi nee na ma tudd yàlla rek mu naaw mel na lu am ay laaf jëm kaw mas nañ koo laaj ci njaareem ne ko ana nag woowu sëñ bi ne ba léegi àggagul fa mu jëm ma ngay naaw rek yawmal xiyaamatil akbar rek lay teeri lay àgg fa mu jëm. am na naar bu bokkoon ci xale yu yoon yi mas naa laaj sëñ Tuubaa ne ko ndax nag woowu bi muy jëm si ci yow yëg nga dara ci tiitaange sëñ bi ne ko maay jaamu yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul yàlla ma al ko gis nga natt yi ma lay wax yëpp teewul yàllaa ngi sapp ab xolam di ko xool bu yëgee lu dul yàlla alak ko waaw xoolal ñun nag sëñ bi maanaam sëñ bi bu ñu àtte woon foofu ko boromam di àtte ñun bu xéewal gi amee ñu fàtte sëñ bi bu natt yi ñëwee ñu jàmbat sëñ bi maanaam ñun noonu la ñuy def bu xéewal yi baree ñu fàtte sëñ bi bu natt yi ñëwee ñu jàmbat sëñ bi biir bato boobu sëñ Tuubaa nee na yor naa fa ab biteelu sikki biteelu misk benn la nee na benn laa ci amoon nee na bi ma ko ubbee ba bëgg koo def ci sama yére ak ci téere yi ma yoroon ñu ne ma sànni ko ci biir sëñ bi nee na sikki sekko ma dama ko daal di sànni ci géej gi waaye nee na bi ñu àggee daaw ne nit ñi yëg ne ñëw naa nee na ña fa ñëw ñëpp di ma siyaar si ku ma nuyu biteelu misk nga ma joxaale loolu tax mu naan daani rahimu inda daaw mi lahu bi ma agna an tasawumi loolu tax muy wax loolu bi muy nekk ci biir yorut lu mu joxe moo tax addiye ji muy wax mooy haddiyati safat la daa konaakiri googu muy wax mooy xamal gi mu xamal saalum boobu maanaam laa ilaha illallah noonu la nekkee ci yoon wi ba julli géej gi ci bi ci daal di ci am julli géej googu la ko waraloon mooy sëñ bi bëggul waxtu suñu borom bi faat benn yoon sëñ Modou Xari Buso sëñ Tuubaa ko nettali julli géej googu sëñ Tuubaa ko nettali am na ñu wax ne waxtu tisbaar la am na ñu wax ne waxtu takkusaan la am na ñu wax ne sëñ bi da leen a boole daa bàyyi ba waxtu tisbaar di bëgg a jeex mu julli ko ñaari rakka waxtu takkusaan jot mu julli ko te leen lu ci nekk daf koo noddal li xamal ko te nee na keroog bi mu taxawee bi mu tuddee yàlla ne allahu akbar lu nekk ci biir géej gi ànd nga ak moom ca loola
ci gàttal mu dem ba àgg ba mu demee ba àgg it natt bu ñu la tuddal bu ko gën a metti moo ca topp maanaam sëñ bi noonu la ko suñ borom doon nattoo waaye ba mu àggee nee na bokk na ci liñ ko njëkk a def mooy gas am paax ba mu xóot ñu tàbbal ko ci biir sëñ Modou Fall Hafsa mook sëñ maanaam mbokkum sëñ soxna Xari Penda Fall la soxna Xari Penda Fall sëñ Tuubaa ko yoroon am naa moom njaboot bu bari mooy wayjuru sëñ Abou Bakar sëñ Modou Fall Hafsa doomam moo ma ko nettali Baye Serigne Fall nee na sëñ Modou Fall nee na ko bi mu njëkkee bindal kaamil sëñ Tuubaa bi mu indi kaamil ba sëñ Bay Jaxate la fa fekk ak sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ soxna Xari Penda yi la àndal waaye nee na bi mu ñëwee sëñ bi muy jël kaamil bi dafa mel ne ku koy fëkk ngir bëgg gi mu bëgg alxuraan nee na bi mu ko jëlee teg ko ci dënnam ab diir daal ne ko Modou Fall sa kaamil bi moo ma xamal ne wow na nee na ne tekk ba mu yàgg mu ne alxuraan day bu ma ko yemalee ko junni man Ahmadou Mbàkke góréew ma nee na bi mu ko waxee sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko ku dul yow fanweer yi dana ma ko gënal sëñ bi ne li tax bu ma ko yemalee ko junni góréew ma daa ngeen dégg ñu ne tubaab yi mas nañ maa gasal am yeer tàbbal ma ci ñu ne ko waaw mu ne lu dëggoo dëggu la lu ama am la bañ ko defee dañ koo gas ba mu xóot ñu wut ay tëgët def ci mooy dañ koy gas buñ gasee ab diir teg ci daane li ñu jublu woon mooy buñ ma suulee ba ma faatu suñ may sulli moom mën a gaaw ndax dañoo soxla woon sama jëmm maanaam tubaab yi dañoo soxla woon jëmmi sëñ bi moom sëñ bi nee na bi ñu ko defaree ba nag dañ koo lal ay tàppi ndax xam nañ ne dama bëgg julli wooma ma ñëw nee na bi ma ñëwee ba jub ko damaa taxaw ñu ne loo koy bëgg a def xam na ko waaye daa mel na ñemewu ko nee na fekk ne ma ne rasulullahi moo ma joxagu doon ndigal ndax waxagu ko woon loolu nee na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal sëñ bi nee na naka ma teg sama tànk ñu boole ma ak samay gaal sànni nee na mu ma jëm ca biir sëñ bi nee na suul yi ak saaga yi lay dégg nee na dañoo boole di suul di saaga sëñ bi ne leen ba ma jëmee ca biir yeer moomee nag mboolem xeeti téere yi suñ borom wàcce seenub lim di samadu dañoo daw njëkkante sama jëm bëgg koo aar waaye alxuraan moo jiitu ci man ba aar ma daan ne leen bu ngeen déggee ma naan du ma faatu ku ko dul def amul waaye man sama wàllu foofu laa ko jële diir ba ma fa nekkoon nekkatuma woon àdduna maa ngi woon barsàq waaye suñ borom moo seet àdduna kenn neexatu ko fi ku may man mu delloo si ma daan ne leen alxuraan moo ma laa aar ba dara laalu ma bu ngeen déggee ma naan du ma faatu ku ko dul def amul waaye man sama wàll foofu laa ko jëlee daan ne leen ba mu fa nekkee it soxna jaaratullaahi fekk na ko fa ba muy ñëw it nee na jigéen ñi àjjana yi la àndal nee na mi ngi dégg ñuy wayantoo xasiidat mawaahibu naafi ba toll ci salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaay alayka sallam dëban wa karram man bi ka asam ahla timaay nee na bi mu agsee waxut ak man daa jàpp samay loxo ne ma sëq ne ma tegg fee ne ma demal liggéey ñii dañ lay yàqal rek sëñ bi daana wax ne lu ma yàqule foofu laa ko lu ma ñàkk foofu laa ko ñàkkee ndax nee na li mu tuddee loolu mooy nee na ba mu fa nekkee ca biir foofa nee na ba mu fa nekkee ba muy bind kii jam ji ñu nekk ci bitti ñi ngi koy dégg loolu moom ngistal la ko jàppe loolu la jàppe ngistal moom sëñ bi nee na moo tax lu ma ñàkk foofu laa ko ñàkkee dégg nga loolu bokk nañ ko fa njëkk a def ba mu jógee ci loolu am na bis talaata goo xam ne dañoo takk jëmmam ci ak garab wut fukki nit ak ñaar ak seen kilifa kenn ku ne ñu jox la ngànnaay ñii ay fetal lañ leen jox ñii ay paaka ñii ay xeej lañ leen jox kenn ku ne ñu diir loola fenn ci jëmmam ji moom sëñ bi waaye foofa ahlu badrin moo dox seen diggante moo tax ñoom ñëpp bañ jëmale seeni ngànnaay ci moom ñoom ñëpp dañ ñëwaat dar daanu lépp del siwaat ci ñoom mooy li muy wax naan wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa noonu la ko toppee jamono ju nekk ci mettit lay nekk yoo xam ne neexuta misaal jëmmam ji dafa mujj soppi ko moom Sëñ Tuubaa ngir coono yu bari yu ko dal godd yi di ko matt am na naar bu ñuy wax Muxtaar Sëñ Tuubaa mas na koy wax tukki bi ba yàgg sëñ bi yëkkati tànkam wan ko ab léget ne ko daa am jamono yoo xam ne bërëb bi ma nekk ay xorondam ñoo sam sama jëmm di ko matt ba àgg ci yax bi ne ko lii moo waral léget bi Muxtaar tàmbalee jooy sëñ bi ne ko loolu wéy na fi mu ne ñu ngi ci jamonoy sant
bi mu delsee itam ba demaat gànnaar am na lu ko fa dalaat te lii may wax ni mooy nattuy zahiri bokkut ak nattuy baatini yi ko boroomam di teg mooy nattuy zahiri bokkut ak nattuy baatini yi xeeti bopp yuy metti nii Sëñ Tuubaa daf ko daal dëkkaale yoo xam ne kenn daw ko àttan te kenn du ko àttan am nag ku sant Kebe ku ko mas a sàkku ci moom ngir sëñ bi kooku nitu yàlla la daa sàkku ci sëñ bi ne ko nattuy biir yi lay dal damaa bëgg nga jox ma ci yenn ma liggéeyal la ci sëñ bi ne ko mbaa di ko àttan mu ne ko na danañ jéem rek sëñ bi ne ko baax na mën ngaa dellu ba mu dellee fa mu dëkkoon fajar gi ko bopp buy metti njëkk a dikkal fu waay toll di dégg baatam ba dañ koo indiwaat ci sëñ bi ñaanal ko mu dal sëñ bi ne mbaa kenn ci yéen du ko ci xeeb du ko ci reetaan daal ne lu toll ne fépp sarra laa ko ci teg ci li ma ciy yëg ñépp di dégg baatam te lim ci attan kenn ci yéen attanu ko ci yooyu yum daa wéyaale la yoo xam ne bokkut ak nag nattu yi nga xam ne mooy kii nga xam ne bi mu ñëwee gànnaar am na ci bis boo xam ne ci ngay xamee gorek Sëñ Tuubaa ak baax gi maanaam sëñ bi loolu sëñ xam di wax ne sëñ bi ku baax la Sëñ Tuubaa maanaam mooy ki gën a baax sëñ bi mooy ki gën a mën a defale teraanga moo tax murit maanaam murit dëgg dafa war a bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér ba nag waru ko yemale dara waaye warut a ñàkk ngor ci diggante mag moom nag maanaam sëñ bi liggéey na ba liggéey bi àgg gànnaar bis daa génn ci jàkka ji jëm ci xaymaam daa génn ci jàkka ji rek daal di daanu ñu yëkkati ko yóbbu ko ci biir xayma bi moom sëñ bi mu fanaane xamte ginnaaw gee la ba fajar sëñ bi daa nekk ci xamte ba fajar jotee ñu ne allahu akbar nodd sëñ bi luñ ne allahu akbar mu jóg mu daal ne bërët daal ne ñépp mën nañoo dem lii du dara ka fa desoon ci bëkk néeg bi sëñ bi ne ko xam nga lu waral mbir mi ya mu ne ko déedéet sëñ bi ne ko mbir mu rëy la ne ko bi ma génnee ci jàkka ji suñ borom daf maa xamal ne sa nattug tey mooy ku la yaakaar ñi la yaakaar duñ fanaan ci kaw suuf te danaa leen teg natt bu metti sëñ bi nee na ma ne ko ndax sa ñamaa xam lu ko waral mu ne ko li ko waral mooy sa liggéey bi àgg na xéewal gi képp a ci des te ñoom ñoo ko nar a xéewloo te tegaguma leen benn natt buy tax ñu mën koo xéewloo te man sama sunna mooy bala maa jox sama jaam benn xéewal danaa ko teg natt Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko ndax natt bi nga nar a jëme ci taalibe yi sañ na ma koo gis nee na suñ borom muril ma kiiraay li nee na ma xool natt bi xooli taalibe yi yërëm leen xam ne attanuñ ko ma ne ko ndax mën naa leen koo gàddul suñ borom ne ma bu la soobee nee na ma ne ko bisimilah nee na bi ma nee bisimilah dafa mel ne dañoo boole asamaan seeg suuf si yan ko sama kaw daal ne looloo waral xam te li bi mu ñëwee ba njaareem moom sëñ bi danaa wax ne damaa ximmili koo gànnaar waaye ba léegi diisaayu lañ ma yonoon maa ngi ànd ak moom loolu njabootam gi dañ ko doon ci moom Serigne Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu daana wax ne li may yëg ci sama jëmm buñ ko tegoon kenn ci waa dëkk bi boo tollee ca bitti dëkk ba di dégg baatam te su nit ñëwee di wax ak man day dolli ko maanaam sëñ bi dafa yenu lépp bàyyi ñoo sag bi ak sutura si bàyyi ñoo xéewal yi ñu topp xéewal yi ba bëgg a fàtte Sëñ Tuubaa maanaam te xool leen nag lii ko li ko sóor te lii mooy wallahi alazim xam naa ci yoo xam ne ñeme ma ko génne ci sama làmmiñ ci ñu ko doon teg moom sëriñ bi te loolu ma ci xam lu néew la ca la ko doon dal moom sëñ bi am na ci bërëb yoo xam ne sëñ bi daa wax ne lu dul génn ruu la ma fa daj moo ko gën a metti lu dul génn ak ruu sëñ bi bu waxee rek metti na Sëñ Tuubaa bu waxee rek metti na ndax mooy ki gën a bari jom waaw salaamaaleykum YouTube bu baax a baax ci kàddu yeeg yi fi xew waaye santaat sëriñ bi rek bu baax a baax ci liggéey bi bu màgg bi maam liñ ci jublu leen képp la mooy képp ku fi teew maam nga yëg Sëñ Tuubaa te am na
yëg gi képp moom lañ ci soxla te am na lépp loo xam ne jaar refe rek yàlla nañ ci am ak dolliku suñ diggante ak Sëñ Tuubaa ndax maam Seex Ibra bi nga sëriñ bi gërëmee ba laaj ko dafa wax ne sëriñ bi da ngaa laaj loo gën a bëgg mu ne ko Mbàkke di la gën a bëgg kay yàlla nañ gën a bëgg Sëñ Tuubaa ñun ñëpp Mbàkke borom Tuubaa di sant bu baax Sëñ Jili mu mel ne waxtaani moom day mel ne mënut a romb fii daal waaw mënul romb fii liñ ci doon sàkku amee nañ ko lu kawee suñ njort te yaakaar naa it ñi fi teew amee nañ ci ñoom it lu kawee seen njort kon ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax sant gi nag mën nañoo jéem de ci suñu làmmiñ ci liy feeñ waaye li nekk ci xolu murid yi mënee su ko wax waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax te it murid yëpp ñu ñaanal ko ndax safar gi yëpp day mel ne programme bi da ko posoon daal nga xam ne daa xamut ni muy def Sëñ Moustapha Diop doomu yaa aw Diop wëraleem la moo tax waxtaan wi yëpp di fi am ndax ci digganteem ak moom ci la jaaree waaye moom it mu doon ko woyof sëñ bi doon ko baax doon ko bëgg Sëñ Tuubaa te it yaakaar naa mbokki taalibe bi yëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax kon Mbàkke Balla ñu ngi ciy sant bu baax a baax ci waxtaan wi ndax waxtaan wi lenn am na ci muy ak yëg am na ci bu baax a baax te it bëgg sëriñ tamit feeñ na ci bu baax a baax kon ñu ngi leen naan liggéey bi yàlla na sëñ bi gën a teg loxo yàlla nga ci dolli am ngërëmu Sëñ Tuubaa lépp loo ci bëgg yàlla na sëñ bi gàttandu barke borom Tuubaa yàlla nga fi yàgg lool Mbàkke te wér ba lépp loo xam ne xalaat nga ko ci sam xel lu war a jëm Sëñ Tuubaa defal na ko ni nga ko bëggee ak mbokki taal yi fi teew ñëpp ñu ngi tudd bu baax a baax ci kàddu yi waaw. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba kon jërëjëf di borom Touba